Salam alaikum badjen mu wali borom ci sky man wali balak ba sek sarak sa xarit sa dom sa way kat ma ngi les souhaiter un bon anniversaire lo dudd doy jotale be seigne babacar sidi ah contane na re dam sen am nga xew mu niru am nga xew ci sky am nga xew ci badjen